أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين سد لساني نوّر جناني صفي أماني وسد براي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu noo ngi leen di siyaara noo ngi leen di balu ak di leen baal di ñaan sun borom subhanahu wa taala mu boole nu jéggal te defal nu tawfeex ci barkeb Sëriñ Tuuba nu am mbégte bu baax a baax ci ànd gu nu baaxoo di ànd ak yéen ci seen site bu am solo bii di Daaraji TV Mboro ànd ceeg yéen lenn ci xew-xewi diine yi waaye ànd ci yéen ci yenn jataay ci sottante ak i fàttalante ki jàngalante ci sunu wàllum diine waaye léeg-léeg di wane lenn ci yi jëm ci yooyu ci liggéeyu Cheikh Abdou Salam Diène ibnu maam Cheikh Issa Diène kon loolu may na bu baax a baax ñuy siyaar ak nuyoo ko ndokkeel bu baax mboolem ku ni déggu dinu teewlu tat baax ñoo topp ci site bii di Daaraji TV Mboro siyaar yooyu ak nuyooyu nag dinañ ci jiital kilifa ku tedd di Cheikh Mouhamadinil Muntaqa ñaan sun borom gën a guddal fanam te nu yokk ak wéram ba li mu naal ngir liggéeyal ko maamam Cheikhul Khadim mu am ci lu koy njottam te lépp ñu fekke ko te mu ànd koog nun mbooleem taalibe yi yëpp noonu lañ koy ñaanale mbooleem kilifay diine yëpp waaye bu nu waxee loolu xel daj ci borom barab barkeel bi ñu nekk muy Cheikh Abdou Salam Diène ibnu maam Cheikh Issa Diène ak soxna Muslimatu Mbàkke bintu Xaadim Rasul moom Cheikh Abdou Salam ñu di ko ñaanal bu baax suñ borom gën koo dëgëral ba li mu naal ci ay liggéey ak i mébét yëpp ci lislaam ji te lépp mu jaarale ko ci liggéeyal a Cheikhul Xaadim mu mën a sottal lépp te lépp ñu fekk ku tàndu ko ak moom kon mbokk ni leen ko waxee ñu ngi àddoog yéen sunu kàddu ci daara ji di Mboro Touba Taysiroul Khassir waaye ngeen ñuy toppee ci sunu site bii di Daaraji TV Mboro di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci jàppandal gi muy xarale gi di Serigne Khadim Fall ak Serigne Ousseynou Fall sama ñaari Falleen yooyu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal waaye mbokk yi ku nekk xam na ni baaxoon na noo ànd ak yéen ci lu jëm ci wàllum weeru koor te itam ñu ngi ci ndokkeel bu baax a baax mboolem fu ab julit nekk di ci baalu ak ñëpp di ci baal ñëpp ak di ñaan suñu borom boole ñu jéggal ba lépp lu nu jaamu yi mu nangul nu ko barakate Cheikh Al Khadim kon xalaa kulli xaal waxtaan bi ñu ngi koy jëmale ci koor gi waaye fas ko ànd ak yéen ci ay xeeti émission incha allah bu ko yàlla dogalee ba ni koor gi jeexe kon mbokk yi weeru koor di lu am solo mbokk yi weeru koor di lu barkeel mbokk yi weeru koor di xéewal li kese waaye mbokk yi weeru koor moom ku nekk xam na ni bu nu delloo ci téere yi buñ ci yëndutoo rek dañuy xam ni farata rek ci mbooleem jullit yëpp ndax doon gu mu doon farata ba doon tax mu doon lu màgg lu sun borom màggal doy na ci bu mu ci doon joxe tegtal rek bokk na ci ponki lislaam yi bokk na ci ponki lislaam yi te mbokk ku nekk xam na ni ponkub lislaam képp koo xam ne weddi nga ak saxam loolu
mën na laa yóbbu ci wala dina la yóbbu ci nga génn ci diine doon ko murtad. ban tegtal lañ ciy déggee ibnu Umar radiyallahu anhu qaala sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul buniya al-islaamu ala xamsi shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaa shakaati wa sawmi ramadan wa hajjil baytillah. kon ibnu Umar radiyallahu anhu waxoon na ni dégg na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ponki lislaam de juróom la. bi ci njëkk mooy seede ni maay baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah rek ak julli juróom waaye ak natt asaka ak woor weeru koor. kon loolu tegtal la ni bu nu delloo ci téere yi loolu lañ fay fekk. waaye aj mag mbokk yi koor di lu am solo. qaala subhanahu wa taala ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. kon suñ borom moo wax ni yéen neen ñi gëm faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñu njëkk ya. waaye li ci am solo mooy lim ko daane mooy ndax ngeen ragal yàlla. kon mbokk yi koor lu am solo la lu am solo la. waaye bu ñu taxawoon foofu rek ñu laaj moom koor ban xamee ni lu mënta ñàkk la. loo xam ne buñ ko defee wàccoog santaane sunu borom kañ lañ ko war a def ak nan lañ ko war a def. koor at mi fukki weer la ak ñaar waaye daa am weer wu yàlla sunu borom jël farataal la ci ñu woor farataal ci koor muy ramadan mubarak. kon ndax na boo jëloon bëgg a dàkk weeru koor nga dem dàkk ci weeru muharram wala nga dem ci weeru sulhijja wala sulhiqda bu mu ci mën a doon nii moom ngay def sa weeru koor déedéet. weeru ramadan ci la ko sun borom digle ci lay wére. moo tax ñu wax ni bu saxbaan demee ba am fukki fan ak juróom-ñeent ñu séentu ko buñ ko gisee ñu woor buñ ko gisul ñu mottali fan weer. yéen saa sallam moo ko waxoon suumu li ruxyatihi wa afturu li ruxyatihi waaye nag fa in qumma alaykum fa akmilu al iddata 30. mooy bu fekkee séntu nan weeru koor yi nan woor buñ gisee terutal yi même itam bu demee ci ñaar fukk ak juróom-ñeent moom it ñu séntuwaat buñ gisee terutal yi ñu dox. waaye ñaar yooyu bu mu ci mën a doon mooy bi ñuy woor ak bi ñuy wori yëpp buñ ko gisul nan mottali fanweer. kon leer na ci tegtal lu leer ni ramadaanul mubaarak ci la ko suñu borom farataal ci jamono yooyu. waaye yenn waxtu mbokk yi waxtu yi nga xam ne moom lañ war a woor mooy bu fajar fenke ak bu jant bi soo. mën nañ cee delluwaat ci ay tegtal yu bari ndax loolu liñ ci dégg rek mooy kon man du damay toog ba 10 heures ma ni ci laay tàmbali koor ba 22 heures wala guddi gi laay woor wala déedéet. da ko suñu borom farataale da ko wutal weer wuñ ko war a def waaye wutal ko ay waxtu yoo xam ni moom lañ ko war a def. qaala allahu subhanahu wa taala wa kullu wasrabu ata yatabayyana lakum alxayd labyadu min alxayd laswadi min alfajr. kon dee leen lekk di naan ba wëñ gu yeex leer ngeen xàmmee ko wëñ gu ñuul. kon muy lu am solo. kon loolu leer na. kon waxtu woowu ku nekk xam na ni mooy waxtu fajar. kon ci buñ ko bëggee leeral moom la ñuy tàmbalee koor gi ba jant bi di so. waaye mbokk yi moom koor suñu borom subhanahu wa taala bi nga ko waralee ci ñun ba noppi
am na ay farata waaye am na it ay sunna. siyaamuna lahu faridataani bila siyaadatin wala nuqsaani niyatuna wa kafuna an mufturaat li wajhi baaqin mut'imin bi tayyibaat. kon Seex naa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul wax na ci tasawudu siqaar ni koor kat am na ñaari farata ci loo xam ne nag amul benn dolleeku wala ak wàññi. kon koor ñaari farata la am. ba ci njëkk mooy nga yéene njëkk fajar. kon mbokki loolu ñu tegtaloo ci ngirum imaamu Malik bu weeri feeñee comme nii man nga woo yéene ci guddi gu njëkk gi woor weeru koor wépp bu boobaa benn yéene boobu mën naa doy ba keroog leneen lu tax nga dagg koor gi dogaat la. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. même sax bu tombanteeg bis bu set nga yeesalaat yéen ba tey baax na waaye liñ tegtaloo ci ngirum imaamu Malik bi benn bi loolu doy na ci. ngir ni kon mën nañ cee dégg ni ki nga xam ni mi ngi xëy bis bu set muy woor du ca bi muy tàmbali koor gi du ci benn fan te yéene wuta woor kon googu bisam boobu dañ koy jàppe bis boo xam ni koor googu du baax. kon yéene mun te ñàkk ci koor noonu lañ ko mën a dégg. kon benn farata bi mooy yéene. naka noonu itam ñaareel bi mooy maytandiku lépp luy dog koor. yooyu nag yi ci gën a fees ñu gën koo xam muy lekk ak naan. naka noonu itam ci barab yi nga xam ni baaxoo na dara di ci jaar di yegg ci sa biir lu mel ni bakkan ba ci bët sax ba ci nopp xëy du mel noonu. xam naa loolu sax ci li ñu tërale waxtaan yi dinañ ci ñëw incha allah yi tomb boo xam ni dañuy ñëw ak yéen ci lan mooy dog koor. waaye mbokk yi xam nañ ni wattandiku lépp luy dog koor loolu farata la. kon ñaari farata loolu mooy li Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul doon leeral noonu. waaye nag noonu itam mbokk yi ndax buñ xasee ni woor lan ci mën a amee bëri na lool. wuuteeg santaane sunu borom boobu lan moo ci mën a fekk bëri na lool. ngir ki ko wàcc ngir bañ koo def ci nafsu bakkanam ak ki ko wàcc ngir weddi sart boobu ak waram loolu moom day daal di génne nit ci diine. kon moo tax def gi lu am solo lay doon ci ñun. waaye ndax man damaa war a xëy rek ñu ni koor gi ñëw na bi ma ginnaaw ba ma yéenee ma xëy tàqale koog lekk tàqale koog naan ak yam ci. Sëriñ Tuubaa nag am na lum ñu ci jàngal benn soññi bala ñu continuer ci tomb yi ñu jël tomb boobu ndax Sëriñ Tuubaa Seexuna Seex Ahmadu Bamba boo demee ci Masaalikul Jinaan ba mu koy way dafa wax ni ci benn buntu ni summa siyaamu fantabih lam yat azir fi adamil akli faqat la taxtarir fa rubba shaimin maa jamaa laysa lahu fii siwal majaa. mu ni yow mbokk mi maa ngi lay yee ci xamal la ni la koor kat takkuwul ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan kese takkuwul ci loolu. kon bul jàpp loolu ba tax ak wooru di la dikkal ndax kat baraana ko woor ànd ak mbooloo mi di xiif di mar toggoo ci coono bu yaatu lool ca ndekete woo kooram googee mu woote lenn dong la cay am muy coono xiifam boobu wal xiyaasu billah. kon ndekete war na noo am nunu làmboo am yu nu tënkoo ba tax bu nu wooree ba noppi lan ci doon séntu ñu mën koo am. yooyee nag day mel ni boo ko doon laaj Sëriñ Tuubaa daf cee tontu dafa wax ni fa sawm an yasuma kulla udwi han kulli ma yurdi fatan li sahbi amsi ani nasari lil arami wal mashi wa samai maa al kalaami wa kulli fitratin qadiyatin kama amshakta an aklin wa surbin olima. mu ni bu fekkee da ngay woor maa ngi lay xamal ni na nga woor waaye ànd ak sa cër yëpp bañ a yam ci lekk ak naan kese. bokk na ci nga jàpp ci sa mboolem cër yëpp lépp loo xam ni lu araam la
mbaate sax lu koy nuru ngay maytandiku di dox di jëm ci loo xam ni lu nu tere la waaye naka noonu itam say nopp nga ci wattandiku di ci déglu lu araam lu nu tere waaye sa làmmiñ wi itam nga sàmm ko bu baax wattandiku di ci wax lu araam yemu ci sax dafa dem ba wax ne la sab xol lépp loo xam ne lu araam la loo xam ni naka sudul noonu la na nga ko wattandiku di ko xalaat ci sab xol comme ni nga jàppe sa njàmbur ci lekk ak naan noonu la bëgg cër yooyu mu tudd nga jàppe ci sa njàmbur ci yépp yoo xam ni yu araam la yunu la tere ngir ni loolu bu amul man ngay ñàkk lekk ak ñàkk naan ñàkk wattandiku loolu boo demee ba dog jot benn yool bañ la jaa fekk kon bu boobaa da ngay dellu ca la waxoon ni ab xiifa ku mar doog ma la ca fekk moo tax mu ni wala tukashir shuhura wal futur mumtali al batni fa tuhramal ujur mu ni del wattandiku di xëdd lu bëri wala ngay dog lu bëri comme waxtu xëdd lu am solo la sunna la yéen sallam digle ko ñu mat koo bàyyi xel xam naa dinañ ci ñëw mooy duutal nañ ko tomb waaye lu mat a ba xel la ndax fi jamono toll léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ni xëy na taye gee jóg ak yu mel noonu ba dañuy tiitaloo sax man moom du ma xëdd man kii ma xësee tëdd te fekk bu boobaa yaa ngi bàyyi lu am solo xëdd nag tekkiwul ci li sëriñ bi leeral fii te mu nekk mooy da ngay toog lekk ba daanaka boo xasee tëddaat jóg dootoo ko mën a def te sax la cay am solo mooy xëdd gi di tëddaat noonu la ca gën mooy boo xëddee ba noppi nga dem jaamu ci yàlla sa borom ba bët di leer waaye ñaari am na looy lekk rek boo tëddaatee boo moytuwul waxtu fajar dina la romb ak leneen jóg dootu la yombati xëdd nag ba ci góoxu ndox xëdd la ba ci lekk tàndarma ñett wala sax loo ca lekk rek wala waaye jóg mos dara daal su ne la su am solo lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle woon la kon day mel ni wuuteeg moom di nga wàcc ndigal lu am solo kon waaye sëriñ bi wax na nee na bu ca waxtoo tollee nag bu ca def lu ëpp mel ni suñ mbokki faareen yi xëdd ba daanaka rek bala ngaa jóg jant bi daal di lay tiim naka noonu itam waxtu dog bu jotee itam nga tiim xewal yi rek def ni ko suñ mbokki rek mbooleem loo xam ni da nga ko lalaa rawoon ci bëccëg nga bëgg ko jëfandikuwaat mu ne loolu nañ koy maytandiku kon bëgg na nit ki di ko bàyyi xel bu baax a baax ndax lu mat a ba xel la boo toppee sam nday joor moom ëpp rek boo moytuwul da nga bëgg a jaamoo yàlla mën na laa jafe bu baax a baax moo tax mu ni dee leen bañ di bëri ci waxtu xëdd yi ak waxtu dog yi di feesal seen biir yi ba mu leen di xañ ay yool lay ndeysaan moo tax waxaat na itam ni wa kullu man amla batnahu taam wa aksara turba alayhi wal manam fa innahu maa al bahimati stawa isfatahu xayrun kasirun fatawa mu ne képp koo xam ne daal yow jël nga sa biir feesal ko moom fees dell ci lekk ak naan ak nelaw te loolu lu mat a baxel la maanaam ci mbokk yi bu xëddu jotee nga xëdd ba sa biir fees boo xëyee daanaka bëccëg bi lépp da nga koy yendoo nelaw ginnaaw ba nga lekkee ba rek ak kii ba dog jot am na ñoo xam ne koor gi li ñuy def ndam mooy guddi gi doon tëdd mun nga see dog ci la ñuy continuer di xoolee ba daanaka fajar ban xëdd bu ñu xëddee ñu tëdd bëccëg gi xam nga loolu moom day doon lu yéeme moo tax sëriñ bi nee na bay def noonu da ngay dem ba xaw a sax nam ko misaala mooy yem ak bàyyi may ngir ne kooku yiw bëree bëri faat na ko foofu kon loolu lu mat a bàyyi xel la moo xam ne wa ba'dukum yaakulu aklul baqi waxta futuurihi waxta sax mu ni am na ci lenn ci nit ñoo xam ni bu waxtu dog jotee dañuy lekk ba mel ni nag wuy lekk seen waxtu xëdd ak seen waxtu dog daal bu ñuy lekk dañuy mel ni nag woowu rek di lekk lu nga ko waxoon mbokk maanaam mel ni bu xëdd jotee li ngay xëdd da nga koy def ngir mën a bañ a xiif ci bëccëg gi bu doog jotee li ngay lekk tamit day mel ni li nga lekk doon ci bëccëg gi ngay bëgg a fayeeku loolu boo ko defee yool bu bëri dina la raw moo tax sëriñ bi ne am na ñoo xam ne bu waxtu doog jotee bu ñuy lekk dañuy mel ni ak waxtu xëdd comme xar comme nag xataa yakunu batnuhu thaqila jiddan fasaara qalbuhu mashghula an shukri rabbihi wa yadda'i siyam
wa huwa la yaawi fatilan fi laxyaam mu ni loolu nag boo ko defee kooki di ko def dana dem ba mujj mbiram ba diis ba daanaka dootu yitte wooti ak tudd yàlla. kon liñ ciy dégg mooy ndekk de bëccëgu weer koor danga ko war a yokk say jaamu yàlla ci fànn bépp ca xoo tudd yàlla yokku njàngum alxuraan ma wérd ga xasida ak bu fekkee nag nii sëriñ bi junj noonu nga fas yéene di xaddee ko woor loo yee mën ngaa dem ba mujj sa jëmm dootu ko soxlaati yow daal bu boobaa nelaw rek ngir daal di bëgg a yittewoo te bu boobaa mën na laa xañ yoor bu bëri mën nag ci def loolu ba nga xam ne du jiitoo jaam yàlla ba noppi di woote ni moom daa woor kon kooku ëllëg yow ma xëy mënu ci ame genn fay dara mënu ko ci ame lan la koy jural ahasana allahu min al xururi wa kulli ma yadurru fi duwari kon suñu borom sëñ Tuubaa wax na ni yàlla na yàlla musal ci woro ak lépp loo xam ne day loolee ci biir jamono kon kooku ak woro rek la ciy mën a jële kon mbokk yi ginnaaw ba nu lay taayee wax am solo goo xam ni moom la koor am solo ak faratal ko suñu borom farataal ci ñun kon yan lan ci man di maytandiku bam duñ tuddoo ni woor nan te fekk ab yool duñu ca fekk waaye moom koor ginnaaw bi nga ko defee ba wàccoog sàtt yi yëpp lan la mën a jural yan njariñ bëri na loolu ku nekk sa jëmmi bopp ji koor am na ci njariñ lu muy bàyyi ci yow boo ko defee ni mu waree